Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara di dikk ci kaddu Serigne Mohamedul Amin Sall. Ndax audio bu mu defoon ak waxtaan bu mu defoon ci walu waxtu julli yi nga xam ne ñi ngi koy jëlee ci ñi ngi koy joxe ci jàkka yi, te nim ko waxee woon topp da ko ay at, xamul fu muy jógee ba lim ci mujj am dan ko ne cathédrale lay jógee. Ci biir loolu nag ku ñuy wax Imam Hassan Sarr doon ci jéema tontu Serigne Mohamedul Amin Sall. Ba moom Serigne Mohamedul Amin Sall bi mu dégloo kaddu yi xam na ni moom jomb na di tontonti wala muy waxaat ci lii nga xam ni Hassan Sarr wax na ko. Moo tax mu jox ma ci ndigal ngir ñu defal ko ci ay leeral, ndax jomb na cee wax, ndax bi mu ko dégloo li mu ci doon yaakaar ci xam-xam da ko cee gisul. Ndax Imam Hassan Sarr bu fekkee ni li mu bëgg a wax, maanaam nit koo xam ni neneen imam nga, xëy na daay nga, te yow mii wax li ngay bëgg a wax sax xamuloo ko, wala boog munoo koo wax, waaye ki ngay tontoot li muy wax sax it xamoo ko. Ndax bu fekkee ni Serigne Mohamedul Amin Sall nee na moom ak Oustaz Aliou Sall doon noon topp loolu ba xam fu këyit yooyu di jóge, ban ni leen cathédrale lay jóge waaye ka fay nekk alxamis la fay nekk ki koy joxe. Kon moom bu dee tontu di wax ni ñoom ñaar danoo àndoon, xam nga danoo topp nanu ko. Nit mën ngay topp nit mbir yow ak keneen nga nekk fii ci Sénégal, moom mu nekk ci Amérique, ngeen ànd am lu ngeen di topp, tey jox koo par téléphone wala ci internet ba la ngeen cay am. Kon topp mbir tekkiwul danoo àndandoo tànk ak tànk di dem di dugg ak a génn. Kon moom dafa déggul li muy tontu ba noppi. Bu dee moom ci di waxi boppam li muy bëgg a wax bokkut ak li muy wax ci làmmiñam, te dañuy wax ni ci wàllu daawa ak ilqa ngir mu jaar yoon faw làkk wi ngay waxee nga xaw koo pekk am ci lu dëgër loo mën a waxee, ba boo waxee ba noppi nit mën naa defe ni sax dangaa juum ci say wax, fekk ne moom mi la déglu moom moo juum ci ay waxam. Te loolu moo ko dal ci Serigne Mohamedul Amin Sall, moom déggul waxi Serigne Mohamedul Amin Sall ndax topp googu, waaye tamit moom li mu bëgg a waxit bokkut ak li muy wax. Ndax am na ci foo xam ni mi ngi ci doon wax ni Serigne Mohamedul Amin Sall lan moo tax bin neen lee nanu del si wàcce kata dara bi ñëwul. Te ci biir waxi Serigne Mohamedul Amin Sall da ngay dégg mu lay wax ni jamono jim ko doon topp lu ëpp ci ëgg bi ci kawam la ko dal ba mu feebaroon ci ay weer. Kon nit ki topp mbir ba àgg fenn fi loolam rawatina lu mel ne julli ak ni mu màggee, ñu ni la ki fi muy jóge ca cathédrale la, kooku bu la neexee sax wàññi ko. Ndax julli ak ni mu toll ku dul julli yoonam nekkul ci julli, di la ko bindal di la ko jox ngay julli, loola rek war naa tax nga tey ci. Rawatina nag bi nu amee ku mel ne Serigne Bakke Bousso, am ku mel ne Serigne Adi Touré, di ay jullit di boromi xam-xam di ñu ragal yàlla ñu defal ñu ay heure julli bàyyil ñu ko fi 2h15 gi nga xam ne naka jekk yàgg danoo wax ni tubaab bi moo ko fi indi woon gako nit ñi forcé leen ko ndax sieste bu muy sieste bëccëg boobu moom kenn wérantewul ni di soppiku benn yoon 2h15 bi moom naka jekk noonu la nga koy bàyyi. Kon bu ne tubaab bee fi indi woon loolu léegi ñu dem di ko topp ban mujj ñu ni cathédrale la mujj, loola doy na sëkk ñu ni lii yëfi cheytaane la, te ki koy séddale tamit yaa ngi dimbali cheytaane. Leneen li ci des bu fekkee ni nit ki mi ngi topp julli yooyu rawatina bu weeru koor jotee waxtu win lay xëddloo ki ciy xëdd ba waxtu winu wax ni ci nga war a def imsak, waxtu woowu fekk na imsak weesu lu yàgg, kooko kon ki ci sukkandikki du ci woor moom na la wóor ni yow da nga ni da ngay xëdd waaye da ngay ndékki, te koor boo ci ndékkee amoo koor bis boobu. Te ci biir yi waxam moom Imam Hassan Sarr mi ngi leeral lu mel ne Mukhtar
mel ni da koy leeral Serigne Mohamed Amine Sall. Te defe naa ni bu dee tomb boobu moom ñun ñii di ay dongaam rek nga xam ni dañuy jànge ci moom lu bari, yàgg nanoo dégg muy wax ni 13h15 ba 15h30 mënees na fee julli tisbar. Waaye na nit ñi di moytu nit ki nga xam ne dem na ba 15h30 di julli di yéene fay ndax jàpp ni tisbar weesu na, te tisbar weesuwul. Bu fekkee da ngaa yéene xada sa julli day yàqu, ndax da ngaa war a yéene ada ak xada ci yéene julli. Bari na ñoo xam seen julli ci yàqu. Serigne Mohamed Amine Sall yàgg na ko di ko jàngale. Te bu loolu yépp wéyee nag li nga xam ne moom bëgg na koo leeral foofu, te bëgg jullit ñi gëm seen bopp, xam seen bopp, te it bañ noon bi ak nasaraan bi di leen saboté ak di leen reetaan. Ndax nit ñi loolu yàgg na fii, nasaraan bi di dugal yoo xam ne si ngir yàqal nit ñi ak di leen ko saboté. Ñaari boromi xam-xam am nan fi, Sëñ Bakke Bousso am na fi, Sëriñ Hadi Touré mi ngi fi. Ñooñu seeni heure julli nan koy jël di ko séddale di ko jox nit ñi. Bu ko defee heure bee di jukki cathédrale, waa cathédrale danañ xam ni kat ñii kat bàyyi nañu heure boobu. Loolu rek doy na sëkk xeex cheytaane. Ginnaaw loolu li nga xam ni Serigne Mohamedou Amine Sall yàgg na koy wax ni képp ko nga xam ni si war nga ko, kii jógee ki nga xam ni moom mooy indi heure julli yi, booba ba léegi kenn taxawagul ni ko man maay génnee heure julli yi, ab jullit laa, fii laa dëkk. Loolu képp war naa tax ñun ñu téy ci waxtu julli yooyu. Donte sax ku ci julli am nga julli, waaye nag nanu ko ab jullit di jox te du ko génneel. Am nanu jullit ñu wér ñu nu xam, ñoo xam ni fa muy gongi koo fu wér la, ñu xam am xam-xam lan ñu fànn ci loolu la. Te li ci Imam Hassan Sarr di wax ni ka doon taxaw ca mamel ba, ba tey jii moom ci boppam joxuñu ci lu leer ni diw la fii la dëkk ba fii ma fii ñu waxee yow mi ngi koy génnee. Waaye la ni amuñu léegi si jamono ji am nit ñi mën nañuy jëfandikoo montre bañ fi nekk di taxaw ci ay mamel ak a xool. Mën nañoo jëfandikoo montre, waaye nag nan ko teg ci xam-xam bu wér. Loolu mooy li nga xam ni moo gën a wóor. Te lim ci tudd météo ñëwul pour lijjantil ñu heure julli. Météo dafa ñëw ngir am yum ñuy indil, lu mel na jant bu so, jant buy fenk, ngelaw, taw, yu mel noonu, sedd, tàngoor. Waaye nag bu waxee ci jant bi nag ñu jëfandiku ci jant bi génnee ñun suñu heure julli. Waaye météo ñun duñu génneel heure julli. Ba ci application yi mu wax moom Imam Hassan Sarr, application yooyu mën nañ cee ji sukkandiku. Ndax application yooyu boo ko xoolee, xool yi nga xam ne mooy heure yi jóge ci kër Sëñ Bakke Bousso ak heure yi jóge kër Sëñ Hadi Touré, li leen wuute la soriwul. Kon loola ba tey te it application yooyu mën nga koo topp ba xam fa mu jóge. Yooyu boo ci topp rek dana lay wan ni fii la jóge. Kon looloo tax Sëriñ Mohamedou Amine Sall di moytulu li nga xam ne moom mooy waxtu yi nga xam ni ngi koy séddale ci jàkka yi. Ci imam bi muy wax ci biir waxtaanam mi ngi ciy wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril alayhi salaam ñëw na ñaari fan di ko jàngal waxtu julli yi. La nu waxoon sànq ni nit dana bëgg di wax li muy wax bokkut ak li mu bëgg a wax, ndax làkk wi muy waxee da koo déggul. Ndax man yenn saa yi dama ciy déglu ñoo xam ne damay mujj ma ni ndax ñii xanaa dandul ay sénégalais wala dandul ay wolof wala danoo dikk ci réew mi rek nekk fi ay doxandem. Ci misaal fan ak bis bokkuñu. Da nga naan ñaari bis ñëw na ñaari bis di ko jàngal, ndax ñaari fan ci boppam mooy li nit ki dund moo xam ci jamono la. Maanaam nit ki bu amoon ku juddu tey am 30 minutes faatu, 30 minutes yooyu mooy aw fanam. Bu ngeen di dégg da ngi dégg naan yàlla na nga gudd fan, di ñaana nit ki gudd fan, di wax ni diw gudd na fan, waaye doo dégg ñu ni gudd na bis. Bis ngir nga xam ne bis mooy li nga xam ne moom la imam bëgg a wax. Bis bu dee journée wala jour mooy bis, ndax dañuy wax ayu bis. Ay mooy tour, bis ba bis ba dellusiwaat muy ayu bis. Bu ko def te doo dégg ñu ni ayu fan. Kon moom mi ngi jëfandikoo baatu fan ci
barabu bis yoyu kon nan koy moytu bu baax ci biir yi wax amit mi ngi wax ni walu lever du soleil ak coucher du soleil jankat ñu bari legi rowati na ñi jema wote ci walu xam xam te xeyna seen xam xam dess bolek am complexe bu ne ci ñom lak boko pegul yu mel non da la ci duggal ndax tulu shams ak ghurub shams bokut ak lever du soleil ak coucher du soleil ndax tubab du lak wo xamne duna tubab dafa am yo xamne amuko da ko lijeenti bu ko defé ki wax ci diine tay wax xam xam du jël lak mo xamne si lam tay wax da ko lijeenti te amuko coucher du soleil ak lever du soleil ko ne xamne moy jant bu teudd ak jant bu jog ta lolu xamnañ ni wala fenku jant lay wax jant bi fenk na jant bi sona arab di wax tulu shams di wax ghurub shams kon yoyu likoy waral moy jang tuti ci tubab ta foy waxe la nga jotta jang ci tubab dang ko beug jeufandiko ci wanene deg nga dara ci tubab ta lolu bokku na ci complexe amna ño xam dana wax ba nopi li ngay deg ci sen lamine ci lakku dul lakku wolof wala lakku mengu li ni wax beuri wul ta mo ne dañuy pek lak yu bari waye yoyu bokku na ci li nga xam ni day neewal doole daawa di neewal doole ilqa ak li nga bëgg jox nit ki mu dugg ci mom modi ne ñaka pek lak wi ngay waxe ñaarel ba muy ñaka xam li nga bëgg wax du bokk ak li ngay wax te loolu da fay dal imam hasan sar lu bare bare ak nit ki wax ba pare te xamoo li nit ki di bëgg wax lu melne bimu ne ko oustaz aliou sall top nañu yag nañu top yi fi ba cathédrale top bokul ak and di dox kon loolu lañ ni won dinañ ko ci leral ci ndigal muhammad amin sall ndax degluna ojuk oustaz hasan sar bi waye dañi mom manam yelul ci mom muy tontu wax ju melni motax mu jox ci ndigal ni nan ko ko waxal nonu defal ko ci leral yoyu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.